biir enquête bi Dieynaba biñ ko njëkkee convoqué parce que Bril xamal na leen man ak Dieynaba ñoo fanaan noonu biñ ko njëkkee convoqué dafa wax ni moom xamul li xew parce que bu ñu sàccoon dañu sàccaale téléphone am noonu la wooyee avocat muy Maître Clédor Ciré Ly wax ko ni convoqué nañ ko parce que copain am di Bril dañu sàcc téléphone am mais moom it Dieynaba sàccaale nañu téléphone am avocat bi conseillé ko ne ko demal nga porter plainte parce que Dieynaba dafa waxul dëgg kenn waxul dëgg avocat bi waxul dëgg kenn avocat bi ne ko demal nga porter plainte Dieynaba tamit ñëw na porter plainte donc muy plainte contre plainte pour ñu enquête sur le vol de 2 téléphones ñu enquête ko une fois enquête ko 2 fois noonu lañ ko enquêté ba 3e fois bi mu craqué reconnaître ni moom moo jël téléphone Bril moom moo réeralaale tamit moom téléphone am ñu ne ko ani téléphone Bril fu mu nekk mu ne daf ko toj sànni ko ci canal boobu nekk Sicap Foire cité magistrat ci canal boobu la ko sànni moom ani téléphone am bi mu naan dafa réer mu ne téléphone am bi ñu wax dafa réer daf ko toj sànni ko mais kenn musul gis téléphone boobu ba tey te conviction enquêteurs yi comme conviction ñëpp ñi nga xam ne xam nañu Dieyna mooy ko téléphone boobu toju ko téléphone boobu sànniwu ko daf ko denc Dieynaba nee na ñu jot ci téléphone bi ak mu joxe bakkanam moo ko gënal mooy téléphone boppam li ko waral mooy ponkal yi nekk ci réew mi ponkal yi jël seen gët teg ko ci ak xale bu ndaw di ko yónnee message di ko invité di farantu ak moom parce que Diop ISEG dafa ubbi une boîte à Pandore lu ñuy wax gars yi mel ni ay weñ yu gis suukar di topp ci xale bi seeni conversation ñi ko envoyé ay photo ñi ko envoyé ay vidéo ñi ko naan dama la nopp ñi ko envoyé Dieynaba yooyu moo nekk ci téléphone bi moo tax Dieynaba ne na téléphone boobu dee moo ko gënal mu jox ko police du leen jox ñu exploité téléphone boobu bañ secret wu kilifa yooyu feeñ moo tax moom téléphone am kenn gisu ko mais téléphone Bril démb ñi nga xam ne mooy waa cybercriminalité dem nañu seet fouiller canal boobu ba retrouver nañu téléphone Bril mais téléphone bi toj nañ ko toj boo xam ne kenn mënu ko exploité waat Dieyna nag lu ñu ko tuumaal moom moo ko def dafa jël téléphone jàmbur fekk fa ay éléments extraire éléments yi ba pare nag di ko woo di ko chanteloo naan ko di nga def lii di nga def lii di nga def lii mais defu ko pour waa ji jox ko xaalis parce que waa ji amul xaalis bu mu jox Dieyna moo ko daan jox xaalisam waaw. Dernière chose nag dafa jël téléphone bi mu toj ko ba kenn mënu ko exploiter mais moom téléphone am moom Dieyna comme ni Diop ISEG defoon jamono ak Dieyna xam naa Diop ISEG moo ko inspiré parce que Diop ISEG bi ñu xam naan musul xam Dieyna musul am relation ak moom bi ñu exploité téléphone Diop Dieyna bi ñu ko ne Diop indil sa téléphone dafa bañ làq téléphone bi kenn gisu ko Dieyna tey loolu la def ci kaw Bril téléphone am daf ko nëbb kenn gisu ko mais nag yëf yaa ngoog waxtu wii mu ngi parquet dara desul lu dul ñu defere ko